danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab jongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaatum ku ne xam na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokki jullit yi mbokki taalib yi mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel seen bi ñuy wax Petit ko Xelcom xéewal.com ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wi saa su ne waaye di ànd ak seen bu mag bi ñuy wax Xelcom Matin TV tànn fu Sëriñ Saliou Mbacke moom el askan bi ci biir réew ak bitim réew di leen nuyu di leen ziara baax di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi di nuyu mboolem groupe WhatsApp yi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel ba dara du dara ba tey dara di dara Xelcom soppee Sëriñ Saliou Mbacke si ma sàmm mbeng dañuy jël nuyu ba ziara bi teg ko sa loxo nga ji nuyu ñu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel fédération mañ ma xam noo rey ne Sëriñ Cheikh Touba ñu ngi lay nuyu di la ziara nga jotal ñu nuyu bi waa daaray Xelcom di ni numéro 6 Seydina Mouhamed Wilane nuyu bi dañ koy teg sa loxo nga jotale ñu ko mbooloo mi waaye itam groupe doomu bàyyi ñu leen nuyu baax di leen ziare groupe 4 sant Serigne Saliou Mbacke ñu leen nuyu baax di leen ziare te di leen jaajëfal baax a baax waxtu wi saa su ne fédération mañ ma noor yi fédération Xidmatul Xadim waaye groupe 4 sant Serigne Saliou Mbacke ñu leen nuyu baax di leen ziare te di leen jaajëfal Mbacke mbokk yi ñëwaat nañ seen émission Sàmm Sa Wér-gu-Yaram ci jàmm yàlla la bokk dimanche bu ci ne ñeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Soura taalibe Cheikh Saliou Mbacke incha allah rabbi mbokk yi tey ñu fas yéene am yéene waxtaan ak yéen ci loo xam ne nii mbokk yu bëri bëri nañu koy laaj muy lan lu jëm ci ñàkk yëg bànneex benn muy ci ku góor ki wala muy ci ku jigéen ki benn muy ci ku góor ki wala muy ci ku jigéen ki mbokk yi damay wax ne jàngoro jooju feebar bu sonal loolu askan wi li koy waral bëri na lu ci mel ni varroa dana ko waral lu ci mel ni ndoxam siti dana ko waral waaye itam lu ci mel ni hémorroïde dana ko waral lu ci mel ni def dana ko waral daanaka sax dañ koy tënk ci baatu def lan mooy def mooy liñ def ci sa yaram li ne sa yaram te ñu def ko ci léegi nag la ñu war a lijjanti mooy lan moo ko ci def kan moo ko ci def rab la wala nit la su nekkee nit itam lan moo ko ci def bët la wala làmmiñ wala lan la yooyu incha allah rabbi xam naa ngir mu xaj ci benn émission dana jafe waaye mbokk yi loolu daal bëgg nañ ko faram-fàcc incha allah ba mbokk yi mën ko am ak gindi bu baax ci bitigu Xelcom xéewal.com nga xam ne mboolem lu xeetu wér-gu-yaram doomu aadama ak i secret dañ ko fay joxe danañu mën a bàyyi xel foofu mën see jariñoo bi si jiitu mooy ñàkk yëg bànneex li koy waral stress dana ko waral barabu liggéeykaay ba nga nekk fa di liggéey lu ni ñu la koy wax lu ni ñu la koy def da sa xol fees daanaka doo nekkati sax da ngay jaxasoo loolu dana ko waral waaye itam ñàkk yëg bànneex mën nga yor ñaari soxna soo demee ci kii di am bànneex normal waaye boo demee ci kii doo yëg sa bopp loolu itam lenn ci soxna yi danañ ko waral comme ni ma ko waxee wala stress soxna si nga xam ne nii danay nekk ak moom te lay wax joo xam ne nii pour sa xol neex day jafe lool loo ko neex la lay wax loo ko neex la lay def allahu akbar soo nekkee moom sax doo sentir sa bopp da ngay mel ni koo xam ne ni ñu baal ma ci kàddu gi waaye dangaa tëdd ak góor doo yëg dara da ngay force di jéem a jaxasoo ak moom waaye doo yëg sa bopp te boo demee ci kee da nga yëg sa bopp bu baax loolu tam dana ko waral muy stress bi ñu la waxoon léegi nga xam ne kee day nekk yow di la wax bu neex di jéem a xool sa bànneex waxtu ni saa su ne ma ngi koy dox waaye nag kii li jintu lan mooy sa bànneex li jintu lan neex ak li leen naqari moom na fexe ba li mu bëgg ci yow di ko loolu nag ka koy def benn mën na nekk ak réewande
mën a nekk itam ba léegi lañ la waxoon ci njëlbeen muy def léegi nag def boobu itam lan la rab moo ko def wala nit la loolu itam dana suy ci nit ñu bàyyi ko xel baax kon ki nga nekkal te mënoo ci am bànneex na nga ci tey bu baax a baax bul yàkkamti rek gaaw daf lay ñuy wax may naa la sa baat déedéet soo si dëkkee da nga yor jigéen ñu bari ñoo xam ne nii doo yàgg ak moom kon ñu dem commercial te ñëwaat incha allah sama technicien bisimilah. ñu nag ay point de vente yu wuute lool réew meeg bitim réew Mbàkke Bawol jokkool ak Serigne Cheikhouna Diaw Bakel Serigne Djili Diop ba Serigne Cheikhouna Niang kër Serigne Dame Atta gi janoog Jumaay Touba marché Ocass Serigne Fallou Ba centre commercial Serigne Fallou Mbàkke wala Poulaye Baye Diop kër Baye Moustapha Sourang baa nga jokkoog Bada Diop boo jugee marché Ocass jëm Jumaa ja kër Serigne Fallou Mbàkke moom Serigne Mor Doj Abdou Sakor Diop garage bu bees ba Cheikhouna Diouf Tailleur marché Ocass fi oto yi jëm teenu Maam Cheikh di taxaw Baye Cheikh Gay Rijaal bu Bawol Média FM Daaru Tansil marché dégg ba Dakar Serigne Alaaji Diop Yoff Jàmmulaay Dakar Colobane terminus ligne 60 Serigne Ndong ba tey Dakar Aliou Mangane ak Khadim Lay moo fa nekkal waa Xelkom xéewal Fouta Ayre Lawo Mohamed Cissé Kédougou Mohamed Wilane am nañ yeneen point de vente yoo xam ne dëkk boo nekk rek boo woowee Seydina Ousmane Sourang ci numéro yi 77 900 13 86 mbaa sax ngeen woote ba tey ci 77 861 53 25 bu ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulaye Baye Diop rek foo laajte place su Xelkom xéewal daañu la ko wan samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobu lay gox dafa yaatama nu gan onu doy ci ji jamono macha allah jërëjëf kon yéen ko dégg doon ci bande annonce bi loolu yëpp ay paywante waa Xelkom xéewal ku ci dem incha allah rabbi nga mën am garab incha allah rabbi boo ci dem rek mën am garab su la neexee itam ba léegi contact yooyu ñu joxe boo ci woote incha allah rabbi ñu mën a jot waaye itam bu fekkee ci groupe WhatsApp bi la table boobu ngay gis mu ànd ak audio bi incha allah rabbi boo si woo itam dañu mën a jot la jëm ci wàllum seer ak la caa ji yëpp incha allah rabbi nga dugg ci diggante la ci mel ni bëgg denc soxna ak yeneen yu ni mel incha allah xam naa daal ngir ñu bañ a jël foofu suñu temps loolu si soxla incha allah boo ñu koy mën a gindi incha allah rabbi waaye nañu bàyyi xel ne yéen ñiy seetaan ci télé bi wala bidigu Xelkom xéewal mën ngeen jaar ci commentaire yi yéen incha allah comme da ngeen a seetaan mën ngeen jaar ci commentaire yi ngeen bind ci suuf da ngeen soxla incha allah rabbi wala li ngeen bëgg ñu waxtaanee ko danañ ko mën a leerlaat ci émission Sàmm Sa Wér Gu Yaram ci jaamu yàlla bokk tey ci wàllum góor ñi la ñuy taxawu incha allah rabbi su ko defee beneen yoon ñu wax ci wàllum soxna yi am na ne mbokk yi loolu dana jël temps bu yaatu lool ndax sensualité ci biir dañuy gis koo xam ne nii sax mel na mbokk nee na soxnaam day dem yaakaar day taxawal fekk loolu waxoon nañ ko ci émission yëpp passé yàlla xam na loolu tey rek ñu mbokk doon moo dama ko wax ma ne ko bàyyi ñu xel tey loolu ci la ñu war def émission incha allah xam naa kon mbokk yi day mel ni wàllum góor ñi daal danañ ko leeral baax a baax ndax góor ñi ñooy borom kër yi loolu moo war a tax waa Xelkom xéewal liggéey ci garab bu ñuy wax góor ful waaye tey moom liñ bëgg leeral ci yéen mu leeral mooy yéen moo koy waral wax nañ ndoxam siti hémorroïde wala rab wala def dañ ko tudd noonu global ko léegi incha allah bi beneen émission dana ñëw leeral ko par poñ incha allah bi bam leer man ñu incha allah bi topp lañu ci biir Xelkom xéewal biir Xelkom xéewal moom ay sekk lañ fay joxe garab yi ñuy liggéey naka lañ koy liggéey ay leer rek émission leer rek incha allah bi lañ fay def su dee Xelkom matin nag xam nga léeg-léeg dimanche ba dimanche di dellusiwaat mën naa xaw a sori te léeg-léeg nga bëgg gis dara mu xaw la jafe waaye su boobaa soo bindee Sàmm Sa Wér Gu Yaram ci jaamu yàlla bokk nga ko gis kon incha allah bi mbokk yi dañuy jéglu baax gàttal gi waaye beneen yoon comme tënk nañ ko nii dana ñëw ci leeral gi naka lay def ci nit ndax dañu ñaar far rab ak doxam siti dañoo xaw a niroo nu ñuy def ci nit ki bàyyi rek bokkuñ naka lay def incha allah bi topp leen ci biir Xelkom xéewal point.com yooyu yëpp ndigam sax na borom bi subhanahu wa taala day leen ko fa leeral birig bi nag bu yàggul nañ ko ubbi bëgg di leen fa leeralal loolu bëgg ngeen ci ràññee ko baax a baax dee leen partagé tey abonné tey yaatal ndax lu baax kat fu ko waay gis dee ko yaatal ndax niñ man ci am ak ràññee kon jërë ngeen jëf ñu leen sant baax di leen gërëm ci bàyyi xel gi waxtu ni saa su ne émission Sàmm Sa Wér Gu Yaram ci jaamu yàlla bokk jërë ngeen jëf jazakallahu xayran مخليا أغنيتني عن الضمير ناديتك اليوم وابياديا ولي عليك دون سك عاديا